asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, seen mbokk imam Abdou Mbaye fii ci Dakar Guédiawaye marché bu bees moo leen di nuyu di ñaan yal na yàlla doole ñu jàmm. di fas yéene waxtaan nag ci li nga xam ne bii jamono mi ngi koy séentu tey ñaan itam nag yàlla bu mu am muy maanaam fan yii yëpp waa météo ñi nga xam ne seen xam-xam dafa aju ci ni jamono ji doxe ci wàllu ngelaw ak taw ak yu demee noonu dañoo wax ni am na maanaam balaa buy bëgg a ñëw balaa nag weesuwul ñett yi ñu wax muy ngelaw lu bare ak taw bu bare ak sedd bu bare yooyu balaa piir la ñoom seen xam-xam ci loolu la màcc te li bari na luñ ci wax itam mu am ndax 2002 ku mu fekkoon fii gisoon nga muy at moo xam ni jafe woon na lool te dafa jànkonte woon ak lu mel ni yii kon nag maanaam ab jullit lu ko bettul waru koo mën ab jullit lu ko bettul waru koo mën gi mooy am na lu mu ko war a mën a teeroo yu am solo yoo xam ne mi ngi ko jële ci ndigalu yàlla mi nga xam ne bii moo ñu bind ak ndigalu yonent bi nga xam ne moo ko yónni yàlla dafa wax ni na ngeen ma ñaan ma may leen ñaan leen ma may leen loolu mu wax itam mooy la am yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ni ñaan mooy ngànnaayu jullit kon nag comme ñu ngi wax ni am na ngelaw lu war a am fii ak ay fan ànd ak taw ak sedd te yooyu di balaa kon ñun li ñu ko mën a gàttandoo rek toroxlu ci yàlla toroxlu nag mooy képp kuy ñaan boo bëggee sa ñaan yàlla nangu ko da ngay toroxlu ci yàlla wane ni kii may ñaan mën na maa may li ma koy ñaan ba noppi ñaan nga nekk dëgg ci yow ñu jàng yi ñuy bëgg a wax jublu ci rek jaamu yàlla def ko addi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñaan nag yàlla mu teggil ñu loolu yàlla bu mu am maanaam mboolem yi ñuy séentu yàlla bu mu am ak bépp balaa boo xam ne bii rek dëgg mën na Sénégal yàlla na ko yàlla teggi ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam maanaam ku koy bëgg a def da ngay julli ñaari raka bu ne gannaaw fatiha nga jàng li ilaa fi xuraysin ba saar ba jeex juróom-ñaari yoon nga sëlmal daal di jàng fatiha benn yoon jàng salaatu ala nabi juróom-ñaari yoon salaatu ala nabi boo man baax na bokk na ci gën a gàtt allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim boo mënee bu ko gën a guddi it ak bu mu mën a doon rek na wér nga jàng ko juróom-ñaari yoon wa daal di wax astaghfirullah juróom-ñaar fukki yoon astaghfirullah juróom-ñaar fukki yoon daal di wax laysa laha min doonillaahi kaasifatun laysa laha min doonillaahi kaasifatun laysa laha min doonillaahi kaasifatun loolu ngay jàng 313 ñetti téeméeri yoon ak fukk ak ñett noonu itam koy jàng da ngay def ñetti téeméer def fukk teg ci ñett boo juumee ba jëkk a def lim bu ndaw bi it wàññiwul dara na lim bi mat rek laysa laha min doonillaahi kaasifatun aaya boobu mi ngi nekk ci mujj sóoratu nañ mi saar wi ñu wax woon nañ mi ci mujj foofu la aaya boobu nekk laysa laha min doonillaahi kaasifatun 313 ñetti téeméer fukk ak ñett boo ci paree nga tekki laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim moom itam ñetti téeméer ak fukk ak ñett 313 nga jàng li ilaa fi xuraysin juróom-ñaari yoon nga jàng li ilaa fi xuraysin juróom-ñaari yoon daal defaat salaatu ala nabi juróom-ñaari yoon tëje ko salaatu ala nabi juróom-ñaari yoon loolu nga def ko addi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñaan ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam mbooleem balaa yi ñuy wax yëpp yàlla na ko yàlla tegg ci kaw àddina bi yàlla na ko yàlla jañal Sénégal
yéen ko àddina bi yëpp yàlla bu mu fi am yàlla bu ci kenn loru ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. ñaan googu nag ku ko mën a saxal itam diiru jamonoom diiru dundam dafay tegg ay tar-tar di tegg ay jafe-jafe. bu ko mbooloo bëggee def mën nañu ko def waaye kenn ku nekk na ko defee nii ñu wax su fekkee ni mënuloo naafila itam ndax am na waxtu yoo xam ne bii duñ ca naafila mbaa soppuñu ko ca naafila gi du ci sart boo mun a def naafila gi it na nga def dog bi rek dog bii ñu wax nii lu ci nekk nga jàng ko ni ñu ko waxee jublu ci jaamu yàlla def ko addi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñun ñëpp ñu ñaan yal na yàlla jañal ñu lii ba yal na yàlla def mu am Sénégal ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. ñaan googu nag amul kenn ku ko moom góor ak jigéen mag ak ndaw jullit yëpp ñoo ko moom te maanaam ñu saxal ko nag ñu saxal ko ba ñuy dem ba nga xam ne yëg nañu ni lii nii xëy na maanaam diir bi ñu waxoon yëpp weesu na te gisuñu lañ doon wax yàlla mën nañu koo teggil su ko defee it ñaan ak sarax dañuy jañ balaa dañ koy jañ kenn ku nekk su ma nee jënd kilo ceeb mu sarax ko mbokkum jullitam kenn ku nekk jënd kilo ceeb mu sarax ko mbokkum jullitam bu defee lu ëpp kilo yi wàññiwul dara waaye ku mun la am lu ëpp kilo nga jënd kilo ceeb ñu saraxe ko yii nga gis nii mën na jañ balaa ci kàttanu yàlla mbir mii nag nañ ci bàyyi xel lu am solo la ndax yii ñu wax nii ñu ko wax seen xam-xam ci loolu la màcc defuñ ñoom seen waru gar comme si am na luy dëgmal gis nañu ko seen xam-xam yégle ni am na luy bëgg a am ñoom gàcce ngaalaam kon ñi nga xam ne itam xëy na seen xam-xam mi ngi màcc ci wàllu ñaan ñoom itam nañu def seen warugar mooy joxe ay dog jullit yëpp bokk ko bu ko defee nag ñaari liggéey yëpp bu àndee rek yàlla mën nañoo jajal loolu ba doo am ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu